démb maa ngi leen wax benn femme bu nekk Italie boo xam ni dañu ko nu mu tuddati dóor yu métti dañ ko dóor moom ci boppam nuyoo na rek ñu leen à suivre dafa amoon benn xaritam bu tudd Absa bu mu dajaloon ca géej ga été ñu xamante foofu xaritoo bitim réew lañ xamante waaw fa lañ xamante xaritoo bi ñu xaritoo nag Absa da doon jaay ay jasneer léegi nag xaritam boobu mu xam ne Ndey Faatu ni ko man dama bëgg dugal ci liggéeyu jasneer te yaa ngi ko doon jaay dama bëggoon nga boole ma kenn Absa boole kook benn xare bu jigéen bu tudd Nabu boole kook waaju naan Serigne Saliou moomee nag mooy mbir ma ay déet waay bu naa wax waaw mooma de ay teen ko tuddee zaal rek waaw zaal bokk waaw yemal ci zaal ji rek waaw parce que xam nga suñu waxul Serigne Saliou ba wax dinañ wax turu Serigne Saliou gi waaw Serigne Saliou moom ñi mu dóor dañoo bari waay déet waay ban wala nga egg sant ba rek est-ce que santul Ndiaye waaw moo ma gënal sax man après naa wax del wax zaal Ndiaye rek léegi nag démb biñ ko annoncé ñeneen ñu mu jokkool ñu mu jëflanteel dañ ñoo contacter même waa ji dafa jël profilu keneen mu ngi mel ni man may dóor jël sa profil yow def ca jël sa photo def ca di ma mbubboo waaw léegi nag après su affaire yi kalaatee ñu jël sa photo di ko tasaare ndekk du yow yooyu yëpp waa ji def na ko mais waa ji la mu séq ak ndaw sii di waaj a wax ak Absa ma nga xam ne séqut ak Absa dara sax mais Absa moo ko booleeg ndaw si waaj a wax mais la mu maanaam deal bi audio yéen te lekkul xaalisam lekk na xaalis ba moom bëriwul bari na war na mat ay 2 millions xaw ma 2 millions et quelque 3700 euros voilà 3700 euros mais su fekkoon femme bi rek la doon ñu mën wax mais démb biñ ko annoncé ñeneen dañoo feeñu ñoo xam ne moom te wax dëgg yàlla dañ koy kii su fayul xaalisu gars yi ñun mënuñu ci dara parce que ñun contacté nañ ko depuis septembre ba léegi maa ngi ko ba contacté waa ji du la faale mais su fekkee faale wuñu nag wax dëgg yàlla affaire yi am ci moom yëpp dinañ ko jox gars yi parce que xaalisu jàmbur yi la yore mais déglul femme bi xalaas yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar dama leen andi loon benn xalaas bu ma naqari ñu dóor ma dóor boo xam ne daal damaa rus sax di ko nettali dóor bu yomb boo xam ne ñetti fan ñu dóor ma ci 3700 euros ci diggante ñetti fan te may yàgg di leen déglu amul xalaas bu may raw nag gis nga kii nii sama xarit moom day doon jaay ay jesner léegi bi ma soxlaa jesner ma woo ko man damaa soxla jesner ana sa waa ji la daan jaay jesner doo ma booleeg moom mu jaay ma jesner ndax dama am 3000 euros bëgg jënd jesner après mu daal di ma toog ay 10 minutes yooyu rek daal di ma woowaat ne ma sama benn xarit kuñ naan Nabu Ndaw dëkk Brescia doon fa sëy benn waay bu ko takk ñu naan ko sëñ Saliou Ndiaye day jaay ay basin xaar ma boole la ak moom numéro téléphone baa ngi nii ne ko waaw boole ma ak moom mu daal di jël numéro téléphone bi jox ma ko jël sama numéro téléphone jox ko sëñ Saliou même pas 10 minutes sëñ Saliou message ma ci sama WhatsApp sama numéro dama ziar ñu waxtaan ma ne ko basin laa bëgg sëñ Saliou daal di ma expliquer yu bëri naan ma réew mi man jigéen ju baax laa bëgg jigéen ju nangu liggéey parce que fii góor ñi dañoo bon dañoo soxal ci seen jabar yi nangam wax ba pare ma ne ko waaw mais am na exception. ma xaaral léegi ma fotol la sama jesner yi ma yor am naa boutique Sénégal jesner laa fay jaay ak cheveux naturel xanaa bëggoo cheveux ma ne ko kay man kay business rek laa bëgg ndax dama am bébé dama doon def GP mais dama am bébé damaa bëgg a toog ba ci kanam mu ne ma laay boo defee jesner bi ak cheveux bi dootoo def GP mu ëpp xaalis fuuf ma daal di reetaan envoyé ma jesner yi envoyé ma couleur jesner yu bëri wan ma ne ko jesner yi rafet na man yow laa doon wër ñu wax ma ne ko man am naa 3000 euros mu ne ma dinaa la jëndal 30 mètres naa la jëndal 30 mètres daal di ma envoyé couleur yi ni ma yii laa am wala bu la neexee yow nga envoyé ma say couleur ma ne ko non ndax mën naa la envoyé couleur nga dem fekk fa couleur yu ko daal bàyyi rek ma bàyyee la ko amul benn problème léegi nag mu des nag affaire xaalis bi ñu wax loolu ba d'accord mu ne ma xaalis bi nag ma ne ko xaalis bi de Sénégal lay jugee CFA la léegi nu ñuy def mu ne ma nii xam nga nu ñuy def man am naa ñu ma xam Sénégal ñoo xam ne dañuy jël CFA jox ma ko fii euro xaaral ma envoyé la léegi seen numéro daal di ma envoyé numéro bi mu envoyé ma numéro benn pa ak beneen xale bu góor boo xam ne xam naa ay 45 ans 40 ans lay am ne ma ñii ngay woo Sénégal boole ko sa rakk ji
ñu yóbbu xaalis man tam mu vocal ma ne ma jot naa ci xaalis bi mi ngi nii ngoon laay départ moom muy vendredi mu ne bu départé vendredi lundi lay ñëw incha allah ma ne ko waaw d'accord tontu ma ne ma àbbal sa xarit bi ki ma booleeg yow am na xaalis àbb ko ma ne ko non bëgguma séq ak moom loolu ndax mosuma séq ak moom affaire xaalis non àbb ko rek loolu du dara àbb ko yéen jigéen ñi daal man ni ngeen ma jaaxalee àbb ko rek acca man tam ma jël sama téléphone daal sa abal ma 500 euros parce que damaa am lu ma bëgg a jënd greffage ne ma yoruma xaalis ma coupé ne ko sëñ Saliou lii laa la doon wax man bëgguma nit xamal ma sama soxla pare di ma ko fajal moo tax duma wax dara sénégalais yi moo bon sa yor xaalis ngay xaritu benn bakkanam nga àbb ko mu bañ la abal mais garaaw tëdd tuuti sama xel xalaat sama benn cousine daal di ko woo téléphone rek àbb ko mu ne ma su ngoonee envoyé ma kartam ma dugalal ko kooku moom mu envoyé ma carte bi sama cousine bi dugalal ko ci 500 euros loolu moo tax mu doon 3700 euros mu envoyé ma greffage yeeg yëpp ne ma moo ngi nii acca ma tànn li ma soxla yëpp ne ko lii laa bëgg bii mu ne ma waaw léegi vendredi laay ñëw incha allah ma ne ko waa d'accord dégguma ma woo ko mu ne ma ngoon laay départ xam naa ay guddi laa fa yegg soit ñu daje lamp ñaano wala nga jox ma sa adresse su kër ma andi la ko ba sa kër ma ne ko amul benn problème envoyé ko adresse su kër gi toog ba 3 heures gisuma kenn 4 heures du matin xoolaat sama téléphone gisuma kenn lii daal comme théâtre ka woo mu daal di décroché Saliou yegg si nga mu ne ma mu bind ma message ne ma si yegg si naa ci jàmm ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin léegi man ma ko waxee loolu rek ma pare ci ne xam naa day tëdd noppale ko su noppale ko pare door ma ñëw andi samay bagage boobu la ma gëj a dégg su ma ko woowee du wuyu su ma ko message du ko déglu di nekk en ligne ba mu jigi mu filtré ma